سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci bisu aju màgg bi nga xam ne moo gën a tedd ci mboolem bis yi. sunu xutba tey ñi ngi ko jëmale ci ndey jullit ñi nga xam ne ñoom la yónnante bi yoroon seen kër nga xam ne ñooy ummahatul mu'minin ngërëmul yàlla nekk ci ñoom suñu yaay Xadija suñu yaay Aïsa ak ñi ca des ñëpp ñu nekkoon ay jigéen ñu baax jigéen mës ta des gannaaw ci lislaam ki njëkk a gëm rasulullahi taarix nee na mooy Xadija awwalu man amana bi nabi Xadija ki njëkk a rey ci lislaam jigéen la Sumayya dañ koo jam ba mu faatu nga xam ne sahid moo ko njëkk a def suñu Aysa jigéen la waaye bari na xam-xam ba nga xam ne solo na 2 junni hadiis ak 2 téeméer ak lu tofal nga xam ne yonent bi dem na ba ne saaba yi seen genn wàllu diine jël leen ko ci ndaw su xeereer si su xeer si su tuuti si xam nga kon bari na xam-xam yonent yi saaba yi lay waxal xusu nisfa diinakum ala hazihil xumayra kon jigéen mës a des gannaaw te it fu lu baax amee jigéen da koy fekk ci lislaam wala du sotti waraa kullu rajulin asimin imraatun asimatun benn góor yàlla mënoo def sa mission ba mu jax tàkk te jigéen du jël dugal jël loxoom wala dara du baax dara du sotti jigéen fi mu ne bu jegee société bi jag benn mu nekk sa yaay wala mu nekk sa soxna waaye jigéen moom mënta ñàkk ci lislaam Sëriñ Tuubaa mi ne loo wax ci moom moo dem ci géej gi moo julli ci ndox mi moo sañ ci Tuubaa moo bind mooy Xaadimu Rasuul boo nee tekk gis njàmbaaru soxna Jaara Buso ca wet ga te mooy way juróom te jigéen la li ma la wax rek benn mu nekk sa yaay wala mooy sa soxna yonent bi loo wax ci Amina yaay am Xasana ko Seydu kuy seen yaay Fatima fi ne mënoo nekk sërif te jóge woo ci Fatima jóge woo ci Xadija te Xadija mooy way juru Fatima Seydina Ahmad moo ko juru Asana ko Seydu mooy ñaari sërif yi nga xam ne yonent bi nee na ñoom ñooy sangi mboolem waxambaane yi ci nekk àjjana sayida sababil janna ñooy seeni sang fii booy nekk sërif benn nga bokk ci côté Ousseynou bi wala Hasan Cheikh Ahmad Tidiane sërif mi ngi duggee ci Rasulullaay côté Hasan Ousseynou bi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mi ngi duggee ci nekk sërif ci wetu côté Hasan bi soxna Jaara Buso mi ngi nekk sërif ci wetu Hasan bi Hasan Fatima Seydina Muhammad nga xam ne kon gis nga Xadija rek li ko yàlla defal ak ni mu toppe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax jigéen mës a des gannaaw ci lislaam boo ñëwee fii ci Sénégal am na ko ñax Maam Jaara Buso ku baax la woon ku fegu la woon lii lépp sëñ Basiru wax ci téeréem mara as-saaliha jigéen ju baax xafiifa ku fegu la woon kasiratu sawmi ku bari lu mu daan julli la wa sadaqati wa salaat ku bari lu mu daan sarxeel ku bari lu mu daan julli da daan yar njaboot gi mu am soxna Jaara ku toppoon yàlla la ak borom këram bi ko yàlla boole mu Maam Mor Anta Sali muti'atan rabbaha wa zawjaha soxna Jaara mushrifatan nasabaha ku teddoon aw askan la xool nañu aw askan di ko topp fii ci Sénégal ba mu yóbbu ñu Fuuta dëkk bu ñuy wax Gollare ci ay tukkulóor yu sant Busa foofu la bokk ñu di ko topp ba Baxdaad ci Iraq mu duggee ci côté Hasan bi Hasan Fatima Seydina Muhammad kon musrifatan nasaba soxna Jaara ku tedd askan la sërif xaqan la Gollare lañ jógee ci dëkk bu ci ay tukkulóor yu sant Busa ñëw dugg ci Jolof gii Maamor an sëñ Mbusoobe sañ fa dëkk su ndaw dal fa tudde ko Mbusoobe fa la soxna Jaara ganee jamono soxna Jaara ñu bari dañoo jàpp ne Mbàkke la ganee jamono wala naawel déet Jolof la ganee jamono bi sëñ Mbusoobe jógee Fuuta def fa ab dalam bu ndaw bu ñax Mbusoobe foofu yaakaar naa sax léegi xanaa war naa gent wala xumbatut foofu la soxna Jaara ganee jamono soxna Jaara jigéen bu baax la roy waay la na ko jigéen ñu roy damay màggali Poroxaan rek te yow dara doo ko jël ci soxna si mbokki loolu amul solo li gën a am solo ci màggal Poroxaan moo ñu jàngal jigéen ñu roy soxna si di sol col gu yiw di wax kàddu yu yiwe jigéen mënta am diine te du sol col bu baax Sëñ Tuubaa la génn téere wax na ko lan tanaalul diina hattaa tasturi jismaki yaa Zeynab bi taxammuri yow jigéen doo am diine mukk lu da ngay suturaal sa yaram di ko muur te muuru du benn imam moo koy xutba wala sëriñ di ko jàngale déedéet yàlla moo jël aaya alxuraan ne yonent bi neel sa jigéen ñi nañuy sol lu jot ak sa doom yu jigéen ñi ak sa soxna ak mboolem jigéen ñi jullit nga xam ne bépp jigéen buy dox ci dëkk bi nii rek te suloo sol yaa ngi mooy yàlla yow moo di am bàkkaar
ak ku la xool ma ngay mu am bàkkaar te yaa ko waral xam nga bu ñu doon soxna si màgg kon loolu du am yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna zaalika adnaa an yu'rafna falaa yuzayna wa kaana Allaahu gafuuran rahiima ay bii la yàlla jox yónnante bi la jox Jibril ne ko neel yónnante bi soxnaam yi nañuy sol bu jot ak doom yu jigéen yi ak it mboolem jigéen yi jullit ñi sëñ bi xoolal lool ay bii kera ba mu wàccee la sol lu jot nekk farata ci jullit kon war nañoo roy soxna jaara ci sol ak jikko wér ni mu nekkee woon ci kër Maam Mor Anta Sali nga xam ne bu ko def fi mu ne boo mënoo mel ne soxna jaara sax da nga for dara te jigéen moom bu nekkee ci këram ni mu te war a nekk rek àjjanaa ngi toog di ko xaar hadiis bi ma jàng léegi loolu la wax bépp jigéen boo xam ne faatu nga sa borom kër la àjjana nga jëm ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha raadin anhaa daxalatil janna lii bu ñu ko doon jàngal jigéen ci màggal gi dafa ay waxtaan yu bari day am solo lool waaye di dem ak dikk rek loolu bëriwul njariñ mag ñu baax ñi ak yónnante bi royuwaay la yónnante bi mooy royuwaay bi gën a rëy ak keneen képp koo xam ne yaa ngi topp ak keneen ku baax ku dem ak yow mën nga koo roy lu Sëñ Tuubaa wax ci Nahjul Xadaa kun saxtidaa'in bi hudal a'imma radiyallahu anhu fa tahtadi dee roy ñu baax ñi nga xam ne ñooy njiiti lislaam kon kat da nga mën a jub yow mi ndax da ngay am foo mën a teg sa tànk siiratul mutaqaddimiin ma ibra wa maw'isa lil mutaaxiriin histoire mag ñu ko ñu baax ñi waaraate la akum njàngale ak i xalaat ngir ñi mujj ñëw man cee teg seen tànk lañ doon seet suñu yaay Aysa yëpp giñ naa ci yàlla ak soxna Fatima ak Xadija bu ñu doon soxna Jaara am ko te duñ dem fenn Maam Mor Anta Sali ñaanal na ko xeetu ñaan bu ne ak xeetu ngërëm bu ne soxna Jaara Buso am na ko Sëñ Tuubaa toog mu yàgg mu ne soxna Buso mën na ndey ku ne soxna Buso mën na ndey ku ne fii ne boo demee ci jeexintalu sindi di lépp ci soxna si la ci wax wa najjini wa jamial muslimina maan wa najji waliyati amina yàlla musal man Sëñ Tuubaa ak jullit ñëpp ak sama way jur jigéen soxna Jaara walidati mooy sama way jur jigéen wax fir lanaa jéggal ñu wala ak moom soxna Jaara wastur maa ibana te nga sutural suñu ayib waltuf bina wa biha yàlla ñu ñeewant ak soxna Jaara fil hawli ci bisu njàqal yowmal xiyaam xanaa ci moom soxna Jaara te jaawus na nga ko jéggal wa yan arhaman ñun ñi nag ñu yërëm fa maa lanaa siwaak antal barru yàlla ñun amuñ ku dul yow fi barsaxin barsax gam nekk moom soxna Jaara maa kabrin ak kabru bu mu tëdd kun laha warasan yàlla na nga nekk di wéeruwaayu soxna Jaara fi mu ne loolu mënoo ko firee fu dul Poroxaan xabru soxna Jaara fu mu nekk fi barsaxin ca barsax maa kabrin ànd ak xabru bu mu tëdd kun laha wasaran yàlla na nga nekk di wéeruwaayu soxna Jaara bu sa laa tax tabirha bul ko natt moom soxna Jaara bi maa laysa bi xaadir la ci loo xam ne ëttanu ko yow yàlla wala tuxayyib rajaa bul tas yaakaari soxna Jaara mukk wasqina maaha min maa i kaw sëri man yàlla nag ñu màndal bëgg ñu naan ba màndi ci ndoxum kawsar ak soxna Jaara bu sa wasqina maaha fi min maa i kaw sëri man kawsar benn diglu mu nekk ci aljanna moo gën a weex soow moo dàq lem ku ca naan duuta mar yàlla ko jox inna a'taynaakal kawsar déeg boobee la Sëñ Tuubaa ne yàlla nga ci màndal soxna Jaara bayit yooyu mujj si ndi yépp soxna ci la ko Sëñ Tuubaa jagleel ñu bare ngi jàng si ndi fi mu ne xamuñu loolu sax si ndi di Sëñ Tuubaa mi ngi ko bind naawel ca gannaaw barabu soxna aswala ba ca Dakar bu daanu ga fa nekk fi mu ne ab dëkk fa des foofu la Sëñ Tuubaa bind si ndi teel la ko bind lool si ndi di bokkut ci xasida géej gi bokkut ci xasida jolof yi bokkut ci xasida Mauritanie yi déedéet naawel gee la ko Sëñ Tuubaa bind te gis nga yooyu yëpp fi mu ne soxna si la ko jagleel kon daal soxna si laaj nañuy jàngataat ko xam nañuy màggale ak yit nañu koy royee waaye dugg ci biis dem ak daayira yu du jeex te yow doo jël dara soxna si damay wax sur ci Poroxaan daaw jël rek nee naa bu ñu doon def at mu jot ñu jël benn jikko rek jigéen ñi baax waxtaane nañ fa muñam la ko fa dal banam faatoo xam nga soxna Jaara tawat ju métti moo ko dal Poroxaan mu faatu bi Maba Jaxu wooyee doomi soxna yi pang leen ni leen dafa bëgg a def benn xeex ci Saalum pour ñu taxawal lislaam sëñ Sàmba Tukulóor Ka ak Maam Mor Anta Sali d'accord ci am ay yeneen i mag ci lañ gàddaay dem Poroxaan bàyyi Xuru Mbàkke gi ñu nekkoon jihaar ji diir bu gàtt la ñaari at ak nangam rek biñ paree soxna si moom tawat ju métti moo ko fa daan mu daal defee faatu Maam Mor Anta Sali joxe ndigal nañ ko denc fii ci Poroxaan xam nga loolu kii màggale war na koo xam kon kooku ndeke diine lislaam dong ak xeexal lislaam moo leen taxoon a jóg maam Thierno mi fa la gënee jamono kon nga xam ne soxna Fatou Issa Diop demoon na maam Thierno boo génn ci Poroxaan 10 kilomètres wala 15 xam nga jihaar boo koy da ngay déplacé wu bi ñu déplacé wu génn Poroxaan tuuti fi la maam Thierno gënee jamono nga xam maam Thierno sax gëneewut jamono ci biir Poroxaan waaye nag dëkk ba mu gënee jamono soriwut Poroxaan nga xam ne kon yooyu ay histoire la yoo xam ne kii màgg da ko nga xam ne diine kese
ak mbaax ak lislaam ak topp yàlla moo fi yóbboon soxna si. Poroxaan nag jar naa dem jar naa siyaar jaw naa fonk de man de li ma dégg wala li ma gëstu Sëñ Tuubaa wax ko fa gisuma fenn fu mu ko wax. Poroxaan dong la Sëñ Tuubaa ne ku fa ne jàng danga ma fa fekk wala ma fekk la fa. te yooyu nag ñaar yooyu taalib bi màggali boo ci am baax na boo fekkee Sëñ Tuubaa baax na bu la fekkee baax na. Sëñ Muntaxa at yi ci ginnaaw rek nee na dafa tëdd diir bu néew Sëñ Tuubaa feeñu ko jox ko loxo ñu ne ko mu ne wallaahi jox na ma loxo nga ne kon Sëñ Tuubaa la mu waxoon ne Poroxaan ku fa ne jàng da nga fa wala fekk fa ba léegi moom ma nga Sëñ Tuubaa lu mu wax dana ko def. ci njaareem la toog woo sëñ Basiiru ne ko dama bëgg nga dem Saalum saytu rawdu ba defar ko nit ñi nañ fay dem di fa siyaara ji di fa ñaan lu fa waay ñaan da nangu nga ne kon ku ko am dal Poroxaan wala nga di fa dem yaa ngi ci digalu Sëñ Tuubaa. sëñ Basiiru daal di mel ne ko ànd ak aal daal di ñëw Kawlax wàcc Kawlax ñëw Ñooro keroog yu mu ñëwee ba Ñooro mënut a jàll magi Ñooro yi ñoo ko takkal benn watiir jiitu di dagg ngeer mi ak garab yi ñi yor ay tepp ñu yor ay jaas yi sëñ Basiiru keroog watiir boobu mi ngi ci ànd ak naar bu ñu Ahmad Fall Mauritanie la woon da daan ñu Sëñ Tuubaa lu bari ci Murit ci njaareem bañ egg foofu sëñ bi wax mu xàmmee ko defaraat ko Sëñ Tuubaa ne ko nañ fay dem di fa ñaan dana feeñ te dootu nëbbu tuuti ba mukk yaakaar naa boo fee nii ko sëñ Moustapha mu xam le kon la Sëñ Tuubaa waxoon ñëw na xaw ma ban barab waaye bu soxna jaar dootu nëbbu tuuti te kat man soxna jaar li tax mu jar fonk ñi ko jiitu ci lislaam bari na waaye nii koy yàlla wane fii ma ne moom amul jenn jigéen ju ne mel ci àdduna jigéen joo xam ne fa nga tëdd daaraa nga ñu ma ko alxuraan ay junni ñu di la rang nga am màggal gu toll nii bis yu bare nii daayira yi toll nii ci àdduna waxuma Sénégal de fu la neex Makka ak Madina nii ko yàlla wane fii jamono toll ci jigéen ñi liggéey lislaam amul daaw jéeg wax naa ci Poroxaan ne dëkk bii ñu nekk rek mooy dëkk boo xam ne ab bàmmeel la ko sanc dëkk bu bàmmeel sanc mooy Poroxaan ndax bi jihaad ji jeexee Poroxaan dafa gent Lat Joor dem kër Amadou Yàlla Mamadou dem Pataar wala Lat Joor nekk su geer Poroxaan nga xam ne gent na ba fi mu ne sax am nañu faatu ñu denc kenn xam seen rawdu fu mu ne yàlla dogaloon li ci soxna si rek waaye kon law doom day réer dafa gentoon dara nekkatu fa sëñ Muntaxa mi ko jëm rawdu baa ko yóbbu di sëñ Moussa Basiru lu mu def Poroxaan rawdu soxna si moo tax rawdu boobu nag boo amee xel da ngay xam ne kon jar naa siyaare kon daal mi ngi wax sëñ bi ne lu fay ñaan dana fa nangu rawdu bu jar siyaare ja màggal gi am na solo waaye nag faaw ñu jàngal jigéen ñi ñu roy soxna si ku koy roy day li nga bëgg li man ko àdduna ak àllaaxira te sax lam daj doo daj genn wàll gi teen boobu ñuy dem di fa duy suñu béton yi war nañ cee bàyyi xel tisbaar a jotoon Mamadou As war a jàpp amul ndox mu ñëw di yor satlag yi di jéem a wut ndox ba ne këlëb daanu ci biir seen ba boobu mooy amul ñu boole ay sagar ak i morsa ak i buum ñoddi ko mu génn bi mu génne nii la génnaale satlag yi xool bu pëstéef xam nga ab teen ku ci masaana daan da ngay faatu kuy xaru sax ci teen bu jëm waaye yàlla moo doon wane booba karaamay soxna jaar ak i xar baaxam rek yàlla nañu yàlla dimbale lu gudd la waaye jigéen ñi daal nañ leen jàngal ci mag ñu roy soxna si topp seeni borom ko moo leen tax a jariñ jigéen lum liggéeyal yàlla su tëpput borom ko du dem àjjana maratun kaanat lillahi amila waaye nag walam takun li kalaami sawja xaabila lu ne nga defa ko te loolu sa borom kër sant nga lànk Sëñ Tuubaa ne doo dem àjjana ma nga ko boole ci ña war a dem raxalaaf ca téere bu ñu xam moom la yëre sudóor nee na doo dem àjjana yow jigéen ñi mu tupp sa borom kër waaye laxaraaf ngay mujj dem lii lu ko jar kon jigéen ñi bu ñu royoon soxna dañu am li ñu bëgg te ñoom li ñu am kenn amu ko ku ci topp sa borom na nga ko war a toppee rek àjjanaa ngi toog dal xaar yàlla ñu yàlla dimbali sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma